commencé waat ko asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk yi da ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar maa ngi yaakaar ni son bi itam leer na li ñuy njëkk a def nag mooy ginnaaw bi ñu sante yàlla julli tey sëlmal ci ngën gi mbindeef di ñaan yàlla itam mu dolli ay xéewalam defal ko njabootam defal ko ay àndandoom da muy ay saxaabaam defal ko itam mboolem way gëm yi ñoo ngi sant bu baax askanu Sénégal yépp amul xejji amul seen ñépp lañuy sant di leen gërëm muy askan wu gànjaru di beral cant nag sunu kilifa yi
sunu kilifa yi nga xam ni ay régulateurs sociaux lañu di beral cant aussi la jeunesse sénégalaise ci bëggam lu baax ci taxawaayam vraiment di beral cant aussi jigéen ñi seen taxawaay bu rafet mag ñi ci ni ñu encadré réew mi ak seen taxawaay ak góor ñi itam bàyyiwuma kenn. bala may ñëw ci waxtaan wi nag li ma bëggoon na njëkk a wax tey mooy vraiment di massawu sénégalais yépp di massawu sénégalais yi nga xam ni bëgg nañ lu baax nga xam ni léeg-léeg liggéey bi biñ ko yëkkatee nit ñu bari dañ ci am lu leen naqari ngir attaques yi ñuy attaqué wala ternir bi ñu bëgg a ternir suñu image bëgg a yàq suñu der wala ay xeer yu ñuy sànni da nga ciy gis ñoo xam ni mosuñoo gisee ak ñun sax waaye loolu naqari leen mu leen di metti am fu mu leen yegg te amaana ñooñu buñ daje woon tey ci mbedd mi mën naa am xëñ na yitte jëma leen war a jox sax duma leen ko jox ñooñu ñëpp nag ñoo ngi leen di seereel ni tolluwaay boobu am nañ ci yëg-yëg te ñoo ngi leen koy masawu di masawu mbooleem soppe yépp itam waaye tamit di masawu ñépp rek ngir ñi nga xam ne jóg nañ sax di dal suñu kaw dama jàpp ni dañoo xamul rek waaye am na loo xam ne suñ ko xamoon ñoom ñoo ñuy jiitu ci combat bi te ñoo ñu ciy man loolu ñun amuñu ci sikk sàkk. beneen bi ci des it mooy dama bëggoon a teel a leeral ni man en tant que Ababacar Mboup mboolem waa ànd sàmm jikko yi mboole seen amuñu benn prétention ñun ci ni dañuy jox kenn benn leçon rawatina leçon de morale déedéet ñun ñii tamit jàpp nañu dañoo gën kenn loolu suñu benn xel mosu koo xalaat man li nga xam ni mën naa ko war su fekkoonte ni tey teg nañu kaamil man na maa waat ni mboole mbindeefi yàlla yi maa ci yées kon ñun amuñu benn prétention ci kenn ku ñu jox leçon de morale wala ñu jàpp sax ni dañoo gën kenn loolu mosu ko romb suñu xel mës te traversé suñu esprit. beneen bi nga xam ni moo ci des tamit mooy wax lu jafe la wax dafa jafe lool léeg-léeg ci tournée yi ñuy def da ngay dem ci kilifa aksi mu ni la bis sàngam déglu naa la barab sàngam déglu naa la waxtu sàngam déglu naa la ba nga nekkee ci barab sàngam débat sàngam déglu naa la yooyu nag dañ cee jot yu baree bari yoo xam ni finalement man damay hésiter sax damay tiit léegi ci yëkkati sa kàddu ak ndeke danger bi ci nekk ndax lépp looy wax lu mën a doon ñi lay dégg am na ñu la ko gën a xam lépp looy wax ñi ngay dégg am nañu ci tolloo ak yow xam-xam te bokku leen vécu bokku leen jaar-jaar amaana mën nañ ko dégg neneen ñi lay déglu am na ñoo xam ni xëj na li ngay wax suñ ko xamul ni nga ko xamee it am na leneen lu ñu xam loo xam ne xamoo ko nga gis ni kon looloo fi nekk te lenn lu ci nekk bu nit ki àddoo rek ñu am fuñ ko mën a étiqueté wala ñu am luñ ko sobal wala fuñ ko teg yooyu yépp nag ngeen gis ni kon du lu yomb mbaaxu yàlla gi ak ndimbalam rek moo ci mën a dimbali ab jàmm kon mboole seen yéen yi nga xam ni yéen a ngi déglu yépp ak képp ku jot ci kàddu yi ñoo ngi lay ñaan ngeen dolli ñu ñaan ndax fii ñu taxaw du lu yomb te kàttanu kenn ak pexey kenn mënu cee génn kenn ndimbalal yàlla rek ak yërmandeem ak sañ-sañam ba moo ci mën a dimbali ab jaam kon loolu lañ bëggoon a njëkk a laytaaye suñuy kàddu di wax ni ñun ànd sàmm jikko yi jóguñu ngir naan dañuy topp nit di xool nan lay sëyee ndax ni muy sëyee noonu la am di noonu mais loolu suñ ko defoon ñun lislaam ay njëkk a dal suñu kaw suñ ko defoon góor yu baax yi ñoo njëkk a dal suñu kaw suñ ne woon dañ koy xalaata def
mais nit ñi nga xam ni yépp am na lu ñuy sàmm ñooy njëkk a dal suñu kaw. loolu kenn mësu ko xalaat te it dafa dul sax doxalin wu nit mën a jàpp am xel man koo jàpp xel mu rafet man koo jàpp. li ñu wax lu simple la, xam naa ni la répétition elle est pédagogique. wax mbir dellu ko baamuwaat yàqul dara. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daf daan wax ni boo gisee yàlla di wax di waxaat nee na dara waralu ko lu may dafa bëgg a xamal ñépp ni lii mu wax mooy am te dara du am lu dul li mu wax te du amee lu dul nam ko waxe. bu ngeen gisee yàlla di wax di waxaat ci alxuraan nee na dafa bëgg a xamal ñépp ni li mu wax rek kay am te dara du am lu dul li mu wax te du amee lu dul ni mu ko waxee itam. kon nag bu nu dee ay jaam yu yaakaar yàlla mën nañoo inspiré wu ci njàngale moomu yàlla jàngale ci bu ñu waxee dara jàpp ni am na njariñ mënees na ko baamu dellu ko baamuwaat. ànd sàmm jikko yi li muy dénoncé ab agenda la, agenda boo xam ni Nations Unies moo ko jël bëgg koo imposer àdduna te état yu bari nangu nañu aligné nañu. Sénégal yi tamit nangu na ba mi ngi koy doxal. D'ailleurs boo gisee autorités yu Sénégal toujours li ñuy wax mooy tant que ñoo ngi fi kenn du ko légaliser. xam nga légalisation wax naa ko keroog bokkul ak la dépénalisation waaye bokkul ak la criminalisation. légalisation mooy la gën a kawe ci njobbaxtal nga xam ni jiwu yi bu ñu ko jiwee garab goo xam ne da naan fu ñu ko ji nit ña faatu nit ña dee ñu dem jëli jiwu garab ga ji ko ci ab ëtt xam nga kon waa kër ga dañuy dee. ñu ni bis bu meññee rek amee fleur rek nit ñi dañuy faatu. léegi kooku dem jëli jiwu wi ji ko ci biir kër gi te di ko roose ba noppi naan man daal fii ak maa ngi fi rek du meññ loolu wóorul. bis bu meññee nit ñi dañuy faatu. kon la légalisation mooy njobbaxtal gi mooy dañ koy tabax ba société bi nangu ko ñu mën cee jël une loi boo xam ni daf koy encadrer ngir mu mën a dox jëm ca fu mu jëm. ngeen baal ma tuuti. ngeen baal ma. kon loolu moom mooy la légalisation tant que maa ngi fi du légal te yow yaa ngi doxal agenda boo xam ne ci légalisation la jëm effectivement waxtu wuy légal mën na la fi bañ a fekk. dépénalisation bi waxoon naa ko mooy li Obama doon demandé nañu dépénaliser homosexualité mooy bu dara benn loi jógati boo xam ni dafay dal ca loolu nañ ko nocci. criminalisation bi nag mooy li askanu Sénégal demandé actuellement ñu opposé leen ko. ñetti yëf yooyu bokkuñu te askan wi dañoo war a yeewu ci loolu. li mat a jàpp te mat a jàpp nag mooy ñooñu nga xam ne ñooy waa tugal daje ci mbootaayu xeet yi ñoom dafa am lu ñu sukkandiku ñu koy tudde les droits humains. ginnaaw bi àdduna doxee ay dox ba génn ci deuxième guerre mondiale gis nañ ni la société des nations sos gañ ko sosoon ak lañ ko doon sant mu def ko xëj na réussirul lam ca waroon réussir ñu daal di sos Nations Unies def la charte des Nations Unies daal di def la déclaration universelle des droits de l'homme. booba nag ba nu koy jël boolewuñ ci woon mbooleem góor jigéen yi ndax booba jàppoon nañ ni loolu lu contre nature la loo xam ni jaaduwul la ñoo xam ni dañ leen a war a jege teete leen faj leen ak it jéem a xool nu ñu sàkke pexe ci ñoom waaye doonuñu ay nit ñu normal. moo waral 1966 bi Sénégal di jël la loi la booba Sénégal ci boppam effectivement loola mënoon na noo jàpp ni acte contre nature ngóor jigéen ci la bokk waaye il s'est trouvé que te lii may wax ku ne mën na ko vérifier 1966 acte contre nature homosexualité mënoon nañ ko ci tugal ndax bokkul woon ak lu nit ñi mën a nangu rawatina sax ñun Sénégal gi. te it am na sew-sew bu ci nekk mooy Sénégal li nu xam ci seen mbatiit mën naa wuute ak li waa Malaisie xam mën naa wuute ak li waa Norvège xam kenn ku ci nekk ak sa vécu kenn ku ci nekk ak sa aada kenn ku ci nekk ak sa cosaan waaye am ma jamono jooju moom
li ëppoon ci àdduna bi yëpp jàpp nañ ni lii doonut jëf yoo xam ni nature bi dëppoon ak nature bi ak li ñu xamoon. ba ci 1990 ci la mbootaayu xeet gi jàpp ni nag homosexualité doonatul lu contre nature waaye lu normal la moo tax ñu retiré ko sur la classification internationale des maladies. yaakaar naa loolu leer na c'était un 17 mai 1990. presque 20 ans après 2011 ci li maanaam 21 ans après ci la Nations Unies jël ab résolution pour jox leen sax léegi ay àq ak yelleef comme ni ko ñëpp amee. léegi nag agenda boobu ñun lay wax ni ñun nanguwuñ ko ci biir Sénégal moo tax pétition bi ànd sàmm jikko yi lancé woon gis ngeen ñetti tomb la. bi ci njëkk mooy agenda bi Sénégal di doxal ci biir réew mi depuis 2016 nañ ko arrêté parce que agenda bi suñ ko arrêté wul même suñu voté loi bi sax loi bi dana tëbaat fii ak 10 ans 15 ans 20 ans qui sait dafay tëbaat ndax booba fekk nañu préparé suñu njaboot gi ci loolu. beneen élément bi ci des mooy askanu Sénégal ñoom ñoo tànn seeni njiit muy président muy jaraaf yeeg muy député yeeg ñoom ñëpp ñooña nañuy bàyyi xel askan wi leen tànn ndax lii Serigne Abdoul Ahad waxoon Senghor rek réew mi gërëm na la waaye yaa leen war a gërëm ndax boo bokkee aku nit ñu jël teraanga ju rëy yaayeele la jël seen kàddu jox la jël seen alal jox la ni la nekkal ñu liggéeyal ñu xam nga ni sas nañ la te defal nañ la teraanga. kon nag ñooñu askanu Sénégal tànn li warte wóor mooy dañoo wala wëlbatiku bàyyi xel askan wi. man fàttalikuwuma benn président bu mas a dem xëy rek taxaw buntu pare ni bis ni ko tey nag maay président loolu amul. kum fi mën a doon dangaa dem ci askan wi yaakaar ñu jàppale la loolu mbir la sàkku ci ñoom it ñu jàppale la ba ñu jàppale la nga soog a am sañ-sañ boobu. bu dee député yi kazalika kon war nañoo bàyyi xel askan wi nga xam ne ñoo leen di teg fi ñu leen teg. ñetteel bi ñu demandé woon mooy loi bi nga xam ne dafay criminaliser mbirum góor jigéen ci réew ñett yi lañ demandé woon. kon nag loolu lañ doon fàttali di wax ni nag ñun ànd sàmm jikko yi liñ ci waroon a def lépp def nañ ko di waxit ni ñun ànd sàmm jikko yi amul bunt bu ñu fëggul bu dee parti politique yi fëgg nañ seen muy pouvoir muy opposition maanaam mouvance présidentielle ak opposition. bu dee député yi fëgg nañ seen bunt muy non inscrit yi muy groupe parlementaire opposition bi muy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. wax dëgg yàlla xaw ma lan la ñu mën a reprocher leneen te yéen ñii di déglu ak man mii di wax yéen a gën a xam ni kilifa mënoo koo bind bataaxal ni ko kat dama laa soxla woon ci mbir sàngam ak mbir sàngam ndax xam na ni ñoo bokk réew mi te yi tamit lii lu ñu war a waxtaane la ci suñu gis-gis ñu soxla woon la ci tontuwu la wax dëgg yàlla xanaa doo dem buntu këram toogaanu ko bu ñëwee ngay topp ca oto ba naan ko recevoir ma ñun ñoom ñëpp bind nañ leen bind nañu AFP bind nañu APR bind nañ parti socialiste ak yeneen i kuréel yoo xam ne bokk nañ foofu ci Benno Bokk Yaakaar bind nañu PDS bind nañu yeneen i parti yi tamit bokk gis-gis ak ñeneen ak ñeneen kon loolu la ànd sàmm jikko yi waroon def kon bu kenn jàpp ni suñu démarche bi dafa am kum ci seete wuñ ci kenn ñun ñëpp lañ seeti ndax ñun li ñu jàpp te jàpp ko mooy sénégalais yëpp ñoo bokk Sénégal le Sénégal aux Sénégalais à tous les Sénégalais. Le Sénégal appartient à tous les Sénégalais. Et ce Sénégal-là se fera avec tous ses enfants. Ce Sénégal se fera avec tous les Sénégalais. kenn ku ci nekk la mu xam ak la mu am ak la mu man mu indi ko ñu boole yëkkati suñu réew mi ba yeggale ko foo xam ni ku nu dajee teel ci àdduna bi da nga siggi xool ñu ndax xam ni Sénégal de am na fu mu toll am na dayo bu mu am ñun en fait lii rek la ñun génnewuñu kenn settewuñu kenn ñun suñu objectif mooy fédérer nit ñi waaye autour des valeurs nag autour des valeurs ñun politique ñu mais ñoo ngi ci société civile bi nous voulons fédérer en fait tous les Sénégalais autour des valeurs suñu valeurs yi nga xam ni mooy suñu identité moom mooy tax ñu doon li ñu doon mel ni ñu mel taxaw fi ñu taxaw loolu moom mooy suñu objectif mais pas di wut ku ñuy noonu ak ku ñuy tontu ak yu ñu def loolu yi tamit moo tax attaque boo xam ne jóg na
ñun duñu tontu ci loolu. En réalité ku bëgg a jóg ni dañuy divertir na nga xam ne doo ci réussir. L'essentiel téye nañ ko te it ci loolu la ñuy continuer di ci liggéey. ku jóg yaakaar ni da nga ñuy diviser yi tamit c'est beau, c'est peine perdue ndax ñun nekkuñu ci bodde ak sànnante ay xeer waaye lu boole sénégalais yi ci contexte bu particulier bi nga xam ne ci la ñu nekk. beneen bi ci des tamit koo xam ne si bëgg nga ñu discréditer yi tamit ah wax dëgg yàlla yàlla mën na ko bañ a seetaan ndax ñun tooñuñu kenn waxuñu ci la xew ca France waxuñu la xew ca Mexique waxuñu la xew ca Malaisie ñun waxuñu la xew ca Australie pourtant day lu sunu yoon nekk la ñuy wax ndax ay sénégalais lañ bon teint suñuy ndey di ay sénégalaises suñuy baay di ay sénégalais suñu li ñu am lépp di ay sénégalais kon bu fekkente ni Sénégal gis nañ fi loo xam ne jàpp nañ ne du noonu loolu am nañ ci suñu kàddu te war nañ ko ci yëkkati donc loolu moom mooy li nga xam ni moom laa bëggoon a jiital ci waxtaan di wax nag ni ginnaaw bi nga xamee ni déposé nañu la proposition de loi ci le décembre bi ñu génn le 22 décembre am na communiqué bu ñu gis boo xam ni dañoo wax ni bureau assemblée nationale ñoom ñoo ko génne muy communiqué boo xam nag amul benn valeur juridique amul benn valeur bu mu am kenn signé wu ko kenn defu ci cachet waaye yi tamit ñi ko def wax ni ñoom ñoo génnee communiqué boobu am na ay mbir yu bari yuñ ci fësal yoo xam ni incha allah bu ñu yeggee ci point de presse bi ñu war a def dinañ ko fa leeral li ñu bëggoon a wax ak sénégalais yi rek mooy suba lañ jàppoon def point de presse ñoo ngi ko jàppoon itam ginnaaw bu ñu ci diisoo ak xalif généraux yi amir association islamique yi la société civile universitaire yi les mouvements de jeunes de femmes les associations membres de And Sàmm Jikko yi diisoo ci ak lu bari ci askan wi aussi di xool réseaux sociaux yi nit ñi di ko xool tamit di jël xalaatu nit ñi bi ñu ko seggee gis na nit ñi li ñu gën a junj ak fa nu jëm And Sàmm Jikko yi moo bindoo noonu kenn ku ci nekk danga ci am cër lépp lu jëm ci jikko kenn nit mënta taxaw ni maa ko moom wala maa ko jagoo ñun ñëpp ñoo commencé bokk dañuy bokk taxawu defar ko wa illaa ñu bokk seetaan loola yàqu ba yàq nga accès ci suñuy tànk te it man duñu fi bàyyi wala mën na fee bañ a bàyyi suñu njaboot loolu moo waral nag lañu ci waroon a def ak plan d'action bi nga xam ne mi ngi suñu kanam incha allahu rabbi danañ ko annoncé mbokk yi ci bu ñu génnee ci élection yi ndax gis nañ ni contexte bi toute la presse ñoo ngi mobiliser wu ci élection locale yi daanaka ñoom ñépp couvrir beneen événement jafe na leen surtout beneen élément bi gën a tax ñoo ngi may wax son bi son bi ndax baax na ok nee na son bi baax na surtout nag bi nga xamante ni waaw maa ngi woon ci effectivement déposé nañu bureau assemblée nationale génn nañu seen communiqué ñun waajoon nañu def point de presse suba waaye en dehors élément bi ma njëkk a wax deuxième élément bi mooy dañu waajoon def ko institut islamique ba amoon accord war ko fa def pour demain mais il s'est trouvé que ni biig ci guddi lañ ñu xamal ni malheureusement dootuñu ko fa mën a def ndax am na lu tax mënuñu ko faa def donc soxlawul ma ko expliquer bi loolu amee le matin bi ñu xëyee ñu ni kon nañu changer fi ñu ko waroon def yóbbu ko mosquée inachevée mais il s'est trouvé que ni xawoon na limite xawoon na juste trop par rapport ak presse bi pour mën leen a mobiliser waat war leen mën a jot ñoom ñëpp à temps ndax ñoo ngi ci campagne yi génn nañu donc loolu bokk na ci beneen élément bi nga xam ni tax nañu ni bon puisque ñun li ñu war a def te war koo def te li ci ëppoon solo vraiment danañ ko communiquer ak mbokk yi tey jii mooy rek waxoon leen ni ñoo ngi waajal une journée nationale de protestation boo xam ni le 20 février lañ ko def incha allah le 20 février di woo sénégalais yépp ñi nekk ci biir Sénégal
ñi nekk bitim réew képp kuy sénégalais képp koo xam ni Sénégal ñor na la képp koo xam ni ay valeur ñor na la képp koo xam ni gëm nga la souveraineté des sénégalais la souveraineté des suñu biir bis boobu ñoo ngi lay wax non pas yow sax di la ci invité mais na nga taxaw temm ci sénégalais yépp génn ñu wane ni réew mi ñoom ce peuple ce vaillant peuple sénégalais vraiment du dellu ginnaaw du courber l'échine véritablement pour di delloo kenn mu ñuy takk ci ay buumu jàmm. danañ daje journée boobu pour réitérer ñett yi nga xam ni moom lañ doon laaj benn bi ci njëkk mooy la loi proposition de loi bi ñu criminaliser l'homosexualité. beneen bi ci des mooy sunu élus yi ñi nga xam ne dañ leen di fal nañu respecter sénégalais yi te nawloo leen bala nga leen a gis rek ñu ne campagne jot na ñu soxla askan wi comme ni ko benn politicien ca sama wetu dëkk doon waxe naan sénégalais yi ay ginaar lañu boo soxlaa rek da ngay wut dugub suyal leen ñu daal di ñëw wër la rek li nga ci bëgg a jàpp nga jàpp rendi su ko defee daal di bàyyi ñi ci des loolu nag yaakaar naa ni bu fekkee valable woon na ca sunuy maam wax dëgg yàlla war naa won ni fi mu nekk nii sénégalais yi ay ginaar lañ bu ma leen soxlaa damay ñëw suy dugub rek ñu daal di daw ñëw ñëpp nga daal di jàpp li nga ci bëgg a jàpp yóbbu. kon bala ñoo mën a gis en fait la présence de ces acteurs politiques là rek ñu soxla askan wi échéance électorale jub si kenn ku ci nekk daal di génne de gros moyens su ko defee ñu ñëw nag daal di ñëw ci askan wi ku ci nekk may la yitte may la temps léeg-léeg sax nga fekk ci maire gerte caaf ñëw ko taxaw naan ko xaaral ma sax te bis bu nee déggee wiiw tali boobu sax dootu fa jaar boo demee buntu këram ab vigile nga fay fekk wala ay vigile mani ñoom élus yi nañuy bàyyi xel ba ñuy wut seen doole ji ñu am tey wala pouvoir bi dañoo demoon ci askan wi waxtaan ak ñoom may leen yitte askan wi jox leen yitte wuy leen ca loolu jàppale leen kon bu ñu faloo nañuy déglu askan wi ñun lii lañ demandé woon na sunu élus yi di déglu askan wi di xam seeni aspiration tey taxaw ci loolu. beneen bi ci des na agenda LGBT bi taxaw Sénégal parce que cet agenda là su taxawul réew mi dana yàqu mbatit mi fi nekkoon yàqu nit ñi tamit ci yàqu lañ jëm waaye nag du ñu yem ci ñett yii dana am yeneen yuñ ci dolliwaat mooy le respect des lois le respect des lois gis ngeen mbokk yi bu ñu naxante bu ñu dajee ñun ñëpp ni dañoo bëgg dëkkandoo ensemble ci ak dal ak jàmm bokk gis-gis ci démb ndax ñoo bokk suuf bokk ndox bokk itam démb ñu bëgg a boole lépp ngir jëmmal suñu bopp te suñu bopp mooy ñun ñëpp bu ñu dajee loola la koy mën a dëgëral te man koo tax mu gànjaru mooy ñu respecter loi yi ñuy tëral loi mënuñu koo tëral pour askan wi jël ko it ci turu askan wi ba noppi am ñenn ñoo xam ne ñooy baadoolo yi ñooy sàmm surum gay si loi yi appliqué waaye am ñoo xam ne waxtu wu leen neexee mën nañoo jalgati yoon te dara du leen ci fekk il faut réew mii ñëpp taxaw ci ñu respecter les lois tant que loi bi mi ngi doon une loi sénégalaise ñu jël ko au nom du peuple sénégalais ngir defal ko sénégalais yi loi boobu président ak baykat bi ak sàmmkat bi doomu baykat bi doomu président ak doomu sàmmkat bi président assemblée député administrateur ñoom ñëpp ñu maase yem ci moog juge bi avocat procureur mboole seen ñun ñëpp kenn bañ a tiim loi ñëpp nekk ci ron loi loolu ànd sàmm ji koy da koy boole ci li muy revendiquer fi mu nekk nii waaye yemuñu ci loolu bokk na ci li ñuy revendiquer nag à partir d'aujourd'hui mooy tamit jébbalu gi nga jébbalu nga xam ni le législatif maanaam le pouvoir législatif jébbalu na ko ci le pouvoir exécutif loolu tamit dañuy exiger mu dakk parce que député yi l'Assemblée nationale ajuwul ci gouvernement l'Assemblée nationale ajuwul ci président l'Assemblée nationale ajuwul ci exécutif bi l'Assemblée nationale benn pouvoir la ci ñetti pouvoir yi nga xam ne askan wi ñoo ko taxawal ko ci seen tur ñu defal leen ko ngir ñu mën leen a saytul seeni mbir
kon bu ci amee benn mbaa ñaar ñoo xam ne jébbalu nañu ca ka des loola danañ war askan wi te askan wi bëgg dootuñu ko am. assemblée nationale dafa war am taxawaayu assemblée nationale nekkal askan wi ci yitteem ak njariñam waaye li xew bërki démb te loolu mooy assemblée nationale ñu jébbal leen aw këyit këyit woowu muy proposition de loi règlement intérieur bu assemblée nationale organiser procédure yi nan la war a demee ba noppi ñoom ñu ni fa ñukk loi def la leen neex ba noppi naan président nee na ñaari institution yooyu kañ lañ bokk ba ñii di évoqué ñee beneen bi ci des tamit kàddu président kañ la doon loi kañ la doon loi kon loolu tamit bokk na ci li ànd sàmm jikko yi fi nekk nii di laaj mooy assemblée nationale na dog buum gi nga xam ni ak buum la gum takk ci baatam jox exécutif bi. assemblée nationale askan wi la fi war a nekkal yow koo xam ne nee nañ la liñ la sant mooy ngay wote ay loi ngay contrôler l'action du gouvernement ki ngay contrôler boo ñëwee jébbalu ci moom mbaa problème du am. imagineel policier bi wala boog sax muy douanier bi wala nekk ci frontière bi fraudeur bi ñëw yor otom duy fraude léegi douanier bi ci boppam moom moo ko war a contrôler xool ndax lii lu war a dugg ci réew mi war a warta dugg ci réew mi léegi finalement douanier bi moo takk buum jox fraudeur bi ni ko kat man yow laay déglu rek loo bëgg ma def ko. mbokk yi ndax jàpp ngeen ni loolu dana jur njariñ man de foogu man dana jur njariñ loolu nag moo tax yi tamit ki nga xam ni moo war a contrôler l'action du gouvernement muy assemblée nationale nga xam ne sañ naa xool gouvernement bi li muy def ndax dëppoo naag li mu war a def ndax mi ngi fi nekkal askan wi kooku su jébbalee boppam kooka exécutif bi xam ngeen ne mënuñoo séentoo ci moom dara lu jag te tant que institution boobu taxawewul place bi mu war a taxawee moom assemblée nationale réew mi kenn ko mënta jëmale kanam du jëm kanam mukk kon loolu tamit bokk na ci li ñuy exiger waaye nag am na beneen bu ñu ci dolli muy juróom-benn mooy Sénégal xam ngeen ni mu tëddee xam ngeen ni lii fi nekk ci ak mbaax lépp ay kilifa yu mag ñoo engagé wu woon ci contexte yu particulier nag ndax fi mu nekk nii sax man na maa wax léegi ay nit daal di jóg taxaw fi mu ne bu ñu ma bëggoon a néewal doole ay nit taxaw waaye booba communication bi demeewul woon nii ay nit ñoo taxawoon man na ma ko tàmbali ci lu soriwul dara waaye man na maa dem ba su fu sori loolu itam su ma nee Thierno Souleymane Baal rek ñëpp dugg nañu su ma nee Thierno Souleymane Baal ñëpp dugg nañu xoolal ma ñooñu seen taxawaay boobu ba ci pir gii pir gii nga xam ni wax nañ ni ñoom fi lañ jànge si woon bu fekkente ni ñooñu nag ñoo taxaw am na ci sénégalais yoo xam ni tey seen bàmmeel nekkul biir Sénégal gi ngir bañ lu bon ngir bëgg lu baax ak défendre seen patrie kon ñooñu ndono loolu su fekkente ni amuñu fenn fu nu jote ci ndonol gàcce ak ndonol yaafus ak ndonol wor ñun bu ñu toogee ba tey jii ñu bëgg a wanteer suñu réew mi loola def nañ lu garaaw suñu toogee ba tey jii ndono lu rafet loolu ñu jot fexewuñ ko préserver pour jox ko suñu doom itam c'est parce que ñun on a trahi nos ancêtres dañoo war suñuy maam dañoo war suñuy kilifa ba tax na itam lépp lu leen di néewal doole ñoom ñooñu nañ duñ ko def ba tax na gis nañ le conseil supérieur islamique jaaroon na fi am na sax yu ko jiitu waaye damay jël rek yi gën a récent le conseil supérieur islamique jaaroon na fi dans les années 70 liggéey fi liggéey bu am solo waaye état bi néewal leen doole wan ni leen ni yéen seen kàddu seeni jéego ak seenu dox du dara amul solo xam ngeen ñan lañ ko defoon jamono jooju Alaaji Seydou Nourou Tall moo doon président bi Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh moo doon vice président bi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo doon secrétaire général bi membre bureau bi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ci la bokkoon sëñ Mandione Laye ci la bokkoon ak yeneen xalifa Ndiassane Ceneba Ngourane et cetera xalifa Medina Gounass ñii ak ñeneeni kilifa ñoo constitué woon fi mu nekk nii liggéey boobu waa ndax bàyyiwu leen xel ni mag ñu baax ñii ma tudd léegi nii
képp ku mën a gàntal seeni jéego ñàkkal ko solo ñàkkal ko fayda delloo ginnaaw seeni effort ba noppi woyefal ko ba mel ni ba noppi it di delloo ginnaaw seen kàddu ak seeni proposition loolu lan moo war a nekk ci ginnaaw ban système moo gisee noonu wala moo déggee noonu mbokk yi ndax yéen a ngi bàyyi xel ni ña defoon loolu en 2010 bi ñu dugalaatee aussi benn proposition de loi le code de statut personnel yi tamit noonu la ñu nasaxale loolu kon ñun tey ànd sàmm jikko yi bu xalif généraux yépp fi mu nekk nii sëriñ Mountakha Mbacké signé ko sëriñ Babacar Sy Mansour signé Cheikh Albekaay signé sëñ Mounirou Njigéen signé le xalif général des Layènes signé sëriñ Abdourahim Seck signé sëriñ Modou Mahi Niass signé sëriñ Ahmed Tidiane Niass signé sëriñ Cheikh Thierno xalifa Médina Gounass Thierno Ahmed Tidiane Ba signé ak mbooleem kilifa yi nekk ci réew mi yëpp au moins cité naa xëy na lu mat 8 xalif wala mu jege ko gis nga 8 xalif yi suñu toogoon fee tey ñoom ñëpp ñu daal di daje Thiès politiciens yi ci Sénégal yëpp daje Ndakaaru xalifa yooyu daal ni dañoo bëgg suñu njaboot fekk ñu Thiès kenn du fa xaj waa léegi ñii nga xam ni bu ni woon sénégalais yi tey dañoo bëgg yéen ñëpp bu kenn fan Ndakaaru ku kenn fanaan Ndakaaru kenn du fi fanaan ñooñu ku bëgg a néewal doole seen kàddu ak seen signature ñooñu ñooy ñan finalement man maa ngi leen di laaj ñooñu ñooy ñan lan moo nekk ci seen ginnaaw ba ñooñu mën a taxaw tey waxtu wu ne bu ñu xewee ñu dem ci ñoom ni leen yéen suñu sëriñ yéen lañ yaakaar ba noppi ñu xam ni lii mooy seen bëgg-bëgg ñu leen seen bëgg-bëgg bii duñ ko def te d'ailleurs nañu ko defee sax jaare wuñ ko ci yoon kon nag moo tax ànd sàmm jikko yi ni bis ni ko tey it dootuñu seetaan suñu kilifa diine yi kuy woyofal seen kaddu ak seen signature loolu dana bokk ci li ñuy revendiquer te lu mu laaj ci taxawaay ci xeex loo xam ne yoon maye na ko loolu incha allahu rabbi dañ ko def donc lii lañ bëggoon partager ak yéen mbokk yi di leen wax ni dañoo nekk ci diggante boo xam ni diggante bu doy waar la képp ku ci xam dara wallahi alazim dootoo nelaw yu doy dootoo lekk ba suur dootoo naan ba màndi itam li wér te wóor mooy ñii ñu jàmmaar lool dafa am ñaari yëf yoo xam ni dañ koo jublu mën nañ koo gën a tas nag ba nga xam ni mën naa doon mbir yu bari waaye ñaari yëf la rek particulièrement wax naa ko sànq ci plateau télévision bi ma demoon dafa am buñ doon tënk tey doxinu àdduna dañoo nekkoon ci ère des tribus ère des tribus booba ki yor kàddu gi yor doole ji ak pouvoir bi dooley jëmmam lay yor dooley dënnam ba xëñ na muy mën a am aw yat wala muy yor ay jaaseeg yu ne demee dooley jëmmam rek lay yor ñuy raje ci noonu kàddu gi maa ko yor bu ma la ëppee doole dóor ci suuf mbëkk la su ko defee nga mujj ma bàyyee kàddu gi ma yor kàddu gi di doxal kàddu gi di yaatal samay terroir di ko yaatal ba finalement loolu yóbbu ñu dugg ci beneen ère muy ère des monarchies nit ñi képp ku reñee boo fi jógee sa doom doonu la wala yéen a xam système ba nga xam ne moom ngeen teg am na gox yoo xam ni nit ki jarbaatam moo koy donn et cetera bi loolu jógee ñuy dox ba yàgg ay révolution am ñu daal di jógee ci ère des monarchies dem ci ère des républiques nga xam ni dañuy instaurer ce qu'on appelle entre guillemets la démocratie bi ñu defee ère des républiques xam ngeen ni nag souveraineté bi askan wi moo ko moom léegi nag ñoom ñooy joxe pouvoir bi waaye doonatul lu ñuy donnoonte ci ndono ay deret léegi nag dañoo bëgg a jóge ci ère boobu dem ci ère boo xam ni kiy dogal ci réew mi Sénégal ñun du ñun ñoo koy fal kiy wax ni ñuy dunde du ñun ñoo koy fal kiy wax li ñuy dund ak naka lañ koy defee du ñun ñoo koy fal te it duñ yem ci loolu duñ ko xam sax foofu lii nag mbokk yi xam ngeen ni jafe-jafe la te xam ngeen ni buntu ubbeeku na ci Sénégal maa ngi renvoyé mbokk yépp ngeen dem à l'article 98 de la constitution bu ñu falatee ab député wala ay député ba ñu voté ab loi boobu ñu voté bu suñu ay fonctionnaire jógee ministère affaires étrangères justice leen nag ci présidence ak direction yi mu concerné
ak secteur boobu ci ban secteur la ñu dem bitim réew signé fa ab traité wala convention loola ci boppam bu ñëwee mooy tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi. kon yow ak man mii di wax ana suñu moomeel. kon nous ne sommes plus souverains loolu nañ xam ni suñ souveraineté ñàkk nañ ko te loolu dana gën a firndewu tuuti ci kanam horizon yi nga wax 2030 2050 waaye incha allahu rabbi danañ dem ba liy dox ci réew mii ku mu neex ak ku mu nakari ak ku yaakaar ni fi ne mucc nga ci xamoo sax li xew danañ dem ba lu ñu neex ak lu ñu naqari kenn ku ci nekk da nga koy téye ndax dana am lu la tiim te bu boobaa ñun ñoo seetaan ba jaan ji mujj juddu ci dëkk bi ba doon am yeew moo xam ni mën naa laxasu ku mu mën a doon fi mu nekk nii faat la. kon loolu mooy premier point bi. deuxième point bi nag ñoom ci seen biir mbir yooyu bi ñu koy dox dañoo gis ni am nañ benn gàllankoor bu rëy ci biir muy diine yi bàyyi ko woon ci asamaan muy judaïsme christianisme ak l'islam surtout ñooñu dañ leen a gàllankoor parce que dañoo am lu leen tënk dañoo am lu ñu gëm particulièrement nag l'islam ndax tey jii boo ñëwoon ni ab julit léegi dama bëgg tey ñu àndandoo léegi dem jaayi drogue mun laa lii kat diine dama koo tere damaa bëgg fi mu nekk nii keesu nguur gi ñu sàcc ko mun laa man loolu ñemewuma ko ndax bis penc lan lay wax yàlla. donc ñu ni jullit yi aussi vraiment dañoo am problème parce que nit koo xam ni mënoo koo entraîner ci loo xam ni bala nga ko wax rek mun la lii sama diine daf ma koo tere lii sama diine terewuma ko lii ñeme naa ko lii ñemewuma ko ñu ne loolu tamit day gàllankoor en réalité projet bi nga xam ne ñoom moom lañ porté ba tax na il faudrait que ñu fexe ba dagg diggante nit ñi ak diine dagg diggante nit ñi ak yàlla mbokk yi c'est ça qui est en jeu dagg diggante nit ñi ak diine waaye dagg diggante nit ñi ak yàlla. ba tax na nag ñaari mbir yu tiis a ngi noonu yoo xam ni képp ko ko xam da nga xam ne ànd sàmm jikko yu xeex bi ñu sumb dafa dépassé ay clivage parti bii parti politique bi parti bi déedéet ànd sàmm jikko yi xeex bi mu sumb dafa dépassé les frontières du Sénégal ànd sàmm jikko yi xeex bi mu sumb du dara lu dul l'opposition du mal et du bien lii kese la. depuis la nuit des temps loolu moo fi nekk yeneen yi fi jaaroon yépp loolu lañ doon jëmmal di ko combattre waaye tamit xeex boobu du fi jug mukk. wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istata'uu duñu deñ mukk ci di leen xeex. wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istata'uu duñu deñ mukk ci di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen murtat. mbokk yi est-ce que comprendre ngeen baat boobu dégg ngeen ko xam naa ni sax yéen a ko gën a dégg maanaam ñoom l'autre camp du denc di xeex le camp bi incarne le bien ba bu ñu ko mënee dagg la ak le bien laa nga murtat génn ci le bien nekk ci le mal te doo xam ne yaa ngi ci le mal. alors kon loolu il faudrait que nit ñëpp xam ko te ñu bàyyi ko xel contexte bi ñu toll bu ma ko doon misaal mi ngi mel ne dañoo nekk ci kër goo xam ni lépp lu rafet ma nga fa. lépp lu taaru ma nga fa ay nit ñu baax dëkk fa di def lu baax di wax lu baax yéenante jàmm yéenante aw yiw waaye ñu jekki-jekki noon ba daal di ñëw rek taal kër ga lépp tàkkandoo léegi kër gu tàkk fépp di tàkk la fay priorité nekkatul toog di waaraate lii ngeen war a def tey déedéet jukkib kaamil ba nga doon jàngit da ngay dajale kaamil bi teg parce que loolu doonatul priorité lay priorité mooy ñu fay lakku kër ga ndax bu dul loolu da nga fa des kaamil ba des ci biir lakk ga yow ma doon jàng kaamil ba da nga des ci biir lakk ga ci contexte boobu lañ toll actuellement. ba tax na kon loolu ñoo ngi koy bàyyiloo xel mboolem sénégalais yëpp dellu rek ci li ma waxoon sànq wax lu jafe la wax lu méttee ndax da ngay wax loo xam ne ñi lay déglu ñoo la ko gën a xam te seeni yar ak seeni teggin ndeysaan da leen dul may yenn yi waaye nit ñi fi mu ne ñi la gën a doon gone sax ñoo la ëpp xam-xam fi mu nekk ni ba tax na loolu daal ñoo ngi koy fàttali xam ni lii rek mooy suñu combat ñun nekkul ci combat yëddu kenn yëddu l'islam daf ko tere ñun yëdduwuñu kenn mais dafa am agenda boo xam ni duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ci réew mi ay nit taxaw nañ fi taxawaay yoo xam ni seeni bàmmeel sax ñun ñii seen njaboot gisuñu ko tey ji ndax di bañ lu bon di bëgg lu baax di défendre la patrie di défendre le peuple kon nag loolu li mbokk yi wax la patrie ou la mort nous vaincrons waaye lii dëgg tey dëgg mooy réew mii ñun tànnuñu ko yàlla ñu ko tànnal def ñu juddu fi kon mbooleem fu am réew mën a àgg ci àdduna yell na ci ñu fexe ba suñu réew mi àgg fa te gis ngeen mbiru jikko
mooy fondement wu lu mu mën a doon mooy fondement bi. gis ngeen li ngeen di mën a gis léeg-léeg ñu naan la corruption am na fii, viol am na fee, y a de la violence fii, ni ñu traité ndaw ñi baaxul, ni ñu jàppee ndaw ñi, ak yi jox jigéen ñi nangam. yii yépp ay mbir la yoo xam ni meññet lañ ko mën a misaale. datt bi mooy ñi war a yor ñoo yorul, ñi wërta yor ñoo yor. li ko sabab lépp nag ci suuf mooy jikko yi yàqu rek moo ko war. ndax jikko yi bu defaroon rek bu nu ko jiwoo kenn ku ci ne tey président de la république, les députés, administrateur civil bi, ñi nekk ci administration centrale bi, les forces de défense et de sécurité, ñi nekk ci justice bi, le citoyen lambda, kii agriculteur bi, commerçant bi, kenn ku ci nekk li ngay njëkk a xam mooy ne donte nit ñëpp gisatuñ la ba ci sa li ngay jaay soow mi ngay jaay doo ko rax mukk ak lu ca bokkul ngir bëgg bénéfice ak tonawu. ragal yàlla googu nag ak bàyyi xel yàlla googu nga xam ne da nga la tëral bis ci bàmmeel, loolu yépp nga war cee rendre compte, loola dafay tax am na loo xam ne doo ko ñeme. ba tax na kon lii priorité ci réew mii doonul tabax ay édifice, doonul tabax fi mu nekk ni ay infrastructure, mooy tabaxaat nit ñi. te tant que tabaxuñu nit ñi ba suñu jikko yi rafet, nit ki du fen, nit du wax lu dul dëgg, nit du wor, nit du njublan, nit du wax lu mu xamul. yii yépp tant que demuñu ba tabax ko ci nit ñi, ñu yàqu. ay nit ñu mel na rek ñu mel ni man rek ñooy composé réew mi. te loolu yi tamit da ngay gis ni bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, loolu faaw ñu appesantir. lii priorité mooy ñu fexe investir ci nit ñi. investissement humain boobu moo ëpp solo. maanaam investir ci yeneen tonawu ca dëgg-dëgg du ak tonawu. lii tonawu dëgg mooy ñu investir ci nit. tabaxaat l'homo sénégalensis. tey sénégalais yi nañ déglu rek waxtaanu mbedd. jaar naa ci kawam. koo waxal mu ni la ay dóor la. léegi kon gëmatuñ ni léegi sénégalais sax mën naa wax lu wér. gis ngeen ni kon mbir mi bu ñu ko làqal nañu xam ni dañu am échec boo xam ne nag du état rek moo responsable. échec bi ñun ñëpp nous sommes tous responsables. échec bi ku bëgg a duut baaraam ni état kese la dangaa wax la neex rek, waaye ñëpp a responsable. échec bi man mii ci laa bokk responsable la. échec bi yow mi may déglu responsable nga ci. échec bi tout le monde est responsable. ba tax na kon nañu toogaat jéem a tabaxaat l'homo sénégalensis, jéem a yëkkati suñu réew mii, yëkkati ko ci ay jikko, yëkkati ko ci daraja, yëkkati ko ci fulla ak fayda, ba ñu xam ni mbooleem yeneen réew yi ñuy xool tey jii, Chine gii, Malaisie gii ak yeneen réew yi fi ñu toll yépp, waaye wax dëgg yàlla ba ci Corée du Sud, ay coréens ñoo ko fa yóbbu, waaye du ay jinne, du ay malaaka, ay nit doo nga ko def. kon loolu ñooñu capable, ñun tamit capable nañ ko. lii rek lañ bëggoon a wax. xam naa ni waxtaan wi xaw na gudd tuuti. bëggoon nañu sax partager waale, ubbi un peu live bi pour mbokk yi ñi nga xam ni bëgg nañ ci participer sax ñu joxe seen avis. waaye xam naa ni loolu dañ ko ci dañuy bàyyi xam naa ba beneen yoon. di ziar ñëpp nag, di ndokkeel ñëpp, di wax rek ni nit ñi li ñuy faral di wax ànd sàmm jikko yi lan moo tax waxuñu ci nangam, lan moo tax waxuñu ci nangam. mbokk yi bàyyi leen xel ni yàlla kenn mënu koo féete fépp. gis nga yàlla sax ndawam yi mu yónni daf ko diversifier. ñii ñëw def nañ ci lii, ñii jaar ci ñii, ñii jaar ci ñii. kenn ku ci nekk ak la mu la yónni woon, ak problème bi mu la doon réglé loo, ak valeur yi mu la doon incarné loo. loolu lépp nag mënuñoo taxaw kenn nit tey ji koo xam ne yow waxuma la ab yonent, waaye doo sax ab saxaaba, fekkee woo jamonoy benn bu yonent. yow ngay doo sax bokkoo sax ci ñi nga xam ni mën naa prétendre ni man maa ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla. kon li nga man mooy fa sa doole toll rek nga yëngatu fa ni lii day ñun ñoo ngi koy bañ. keneen ki nga xam ni gis na ni beneen fléau am na ci réew mi, moom tamit loola na ca nekk. wa illaa mu appal ñu ab diir, bu ñu noppee ci lii ñuy xeex booba tamit mu indi ko ñu nit ñu ànd ca. wala sax li gën a wérte wóor mooy moom na yëkkati loolu woote ci sénégalais yi ñëw wuy si ko ci, ñu àndandoo xeex ko ñun ñëpp. su ko defee moom mu def résultat foofa, ñu nit ñuy ñaan yàlla dimbali ñu def résultat fii, keneen def résultat feneen. su ko defee loolu lépp su àndee dana doon loo xam dana mën a jariñ sénégalais. waaye da ngay gis nit ku taxaw fii combat boo fi mën a yëkkati, ni ko borom bi di waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan rek, soo dégloo li ëpp ci nit ñi doo def dara ci toolu yàlla bi. waaye loolu mooy dëgg. xam nga li ko waral
nit ñi ku ci nekk sa xalaat. léegi loo mën a yëkkati fii lu mu mën a am solo mën naa am nga gis keneen ni la waa li tax waxu leen ci nangam ñooñu ku leen di déglu doo def dara da ngay mujj wayee di sax. kon nag mbokk yi na ngeen xam ne ñun jéemuñoo féete yàlla fépp mënuñoo féete lislaam bi fépp lu baax it mënuñu ko féete fépp kon li ñu man rek la ñuy def suñu tàmbalee ci lii nag bu ñu ci yàlla dimbalee ñu ànd kook askan wi bu sottee ñu jàll ci leneen liñ ci yàlla dogal suñu bakkan fekke ko ñu xam ne loolu la liñ ci fekkewul it combat bi ñu neen continuer ko ndax yëfi loolu kese la du leneen c'est un combat perpétuel c'est un combat boo xam ne ça ne se gagne pas sur une année ou 2 années mais c'est un combat boo xam ne si à vie la tant que guddeeg bëccëg mi ngi am problème yu mel nii dafay am nit ñu taxaw ngir yaatal ko am nit ñu taxaw ñoo xam ne danañ ko bañ comme ni alxuraan wal takun minkum ummatan yad'una ilal xayri loolu rek moom mooy kii du ñàkk mukk ci biir gaa ñi moom gis ci ñoo xam ne danañ jug benn kuréel boo xam ne si danañ dig lu baax di tere lu bon te gëm yàlla kon waxtaan